li ma leen di wax mooy dara fii ci dund gi amul importance lu dul ne da ngeen a jël ay risques Nelson Mandela wax na ne dara neexul ci nga nekk nit ku misérable li fi nekk mooy nga dund goo xam ne moo gën a suufi dund gi nga xam ne yow mën nga koo dund. léegi nag wóor na ma ne ba nga nekkee école dem ba war a dugg université doon jël décision ci la nga bëgg a def ci sa dund nit ñi wax lañ leen ne am leen lu wóor loo xam ne ci ngeen di jàppandu fexe leen ba am lu wóor loo xam ne ci ngeen di jàppandu waaye mosuma xam loolu lan lay wax nga am lu wóor loo xam ne ci ngay jàppandu ndax bu may daanu bëgguma jàppandu ci lenn lu dul ci sama kanam ndax bëgguma daanu fenn fu dul ci kanam bu dul dara sax boobaa dinaa xam ci lan lay dal daanu jëm ci kanam loolu laa leen bëgg a wax bi ci njëkk defal yàlla muy lu jiitu ci lépp looy def lépp loo xam ne gis ngeen ko ci man lépp loo xam ne accomplir naa ko lépp loo xam ne yaakaar ngeen na am naa ko te li ma am bëri na ci mbaaxu yàlla la te loolu xam naa ko benn cadeau la yàlla dama protéger dindi ma corriger ma ci sama dund gi ma jàpp yàlla moom tamit mu jàpp ma nekkutoon ne bis bu set maa ngi woon ci wetam waaye moom bis bu set mi ngi woon ci sama wet kon nekk leen ci wetam ci lépp lu ngeen di def su fekkente ne da ngaa yaakaar ne da ngaa bëgg def leen loo xam ne man def naa ko kon defal li ma def te nga ànd ceeg yàlla. deuxième bi mooy échoué leen bu baax tey mooy commencé ci la des ci sa dund te mën naa am dina nekk loo xam ne dina métti mën naa am dina nekk loo xam ne dina bëri ay jafe-jafe dina métti te da nga ci wéet kon defal li nga xam ne sa bëgg-bëgg ci la nekk bu leen ragal a échoué jël leen seeni chance. am na benn test coefficient d'intellectuel bu yàgg boo xam ne lu mat 9 points lañ teg te da nga war a dessiné 5 lignes yu jaar ci 9 points yëpp saa nga yëkk ci crayon bi benn façon bi nga ko mën a defee rek mooy nga génn cadre bi kon bu leen ragal a génn cadre bi bu leen ragal a xalaatee feneen fudul si biir cadre bi bu leen ragal a échoué ay échecs yu mag bu leen ragal a am ay rêves yu mag waaye na ngeen fàttaliku bu baax ay rêves yu ànd ak benn objectif ay rêve kese la te rêve yooyu ñooy dem ba jox la ay déception kon na nga am ay rêve waaye na nga am ay objectif te da nga war a xam ne pour nga réaliser rêve yooyu da nga war a boole yar ak xam li ngay def bis bu set da ngeen war a nekk di planifier bis bu set dégg ngeen ñuy wax waajaluñu woon échec dañoo mën woon a planifier liggéey bu wóor Thomas Edison def na junni expérience yoo xam ne da koo raté waaye junneel expérience ak benn bi moo indi ampoule bu ngeen di daanu leen ci kanam bépp expérience boo xam ne defoon na ko raté ko daa nekkoon benn étape bu koy jëmale ci succès et da ngeen war a jël ay risques te xam naa ne déggoon ngeen ko ba pare waaye dama leen a bëgg a wax lan moo tax mu nekk loo xam ne daa am importance am na ñetti raisons yoo xam ne moo tax mu bëgg leen koo wax jël leen seen téléphone yi ngeen noté bi ci njëkk mooy am na fooy toll ci sa dund da nga échoué nangu ko da nga perte da nga lor sa bopp amul benn werante xam naa ne nekkul luñ leen di faral di wax ci fi ñuy joxe diplôme waaye dinaa leen ko wax ndax mënu leen cee mucc te man xam naa ko ci liggéeyu acteur da nga échoué saa yu nekk bi may commencé sama carrière dama waroon def benn audition ci benn comédie musicale bu nekk Broadway ma yaakaaroon ne rôle bu baax la woon ci man waaye man moo woon a woy deuxième bi mooy su échoué wul loolu mooy wane ne yow essayé woo sax ma répété ko su échoué wul loolu mooy wane ne yow essayé woo sax am na lu ma sama jawar doon wax mu ne ma soo bëggee am loo xam ne mosoo koo am da nga war a def loo xam ne mosoo koo def su may jeexalee li gën a égoïste ci la nga xam ne mën nga koo def ci adduna bi xam mooy lan mooy nga dimbale keneen xam ngeen lan moo tax mu nekk lu égoïste ndax mbégte mi ngay am sa xol yëg-yëg bi ngay am sa xol mbégte mi may am sama xol ci di dimbale ñeneen dara gënu ko moo xam ay jaaru moo xam ay kër yu mag moo xam ay oto dara gënu ko te gis ngeen mbégte moom ngeen am ci dimbale ñeneen foofu la succès nekk